fils. waaw. boobu ba léegi maa ngi toog di la déglu ba léegi tojoo kaasi de. bro yow yàq nga sa bopp de. ay xale bi yàqu nga ci kaay. non xam nga tax man kaay bi ma yàqanti ko xam nga laa mën a concevoir Eva fi daal topp naa la kaay ma may la xaadim nga sëy ji kër goo xam ne moo gën a luxe foofu kër gi nga nekk nga fi wooree Eva loolu dugal ci paa bi laa bëgg a xam. yow xam nga bu baax. xam nga ni ma mel ci réew mi. bu baax sax surtout jamono ji du kenn te tegoo ma ci man Eva. tubaarikàlla macha allah waaye paa bi daa mën a ci moom. ndax nag Olof Njaay nee na bu der dee yàqu na aajo faj. mu leer. sama nijaay daa ñëw. déclaré ma guerre ba mu mel ni 1997. taxaw ne ma sa der bi yëpp a ngi yàqu dëkk ba ma ne ko nijaay lu waral loolu mu ne ma parce que nee nañ comme amoo jëkkër jigéen kese ci kër. ñii ne nañ cagal ñii ne giwin nga. ma ne nag wax jooju noonu bis ni ki tey lay dak xam nga ni paa bi turu jëkkër la turu jëkkër mais wax xam nga ni du jëkkër. xam nga lu may ree paa bi fépp la am sens interdit instant bii. waral loolu. Eva digg naa doo laal 5000. du ma moroom xeeb nga 10 000. ba tey du ma moroom 15000 sax laaloo ko. day xaar kon looy laa. maa nga ca fe kenn day mën ci réew mi. te day ginnaaw 2000 francs yi toog boo ci ginnaaw. te li gën a neex mooy. damaa ñëw nangu njël mi xëccoo waañ bi bañ jox ma ko parce que sama bénéfice a ca ne. kon yaa ngi rey aaw bi de. moom yàlla dogal na ni ndox bu sedd la xam nga kan moom it. yaayam waaye mën naa koo assumer kanamam googu di mel ni bantamba foo xool rek gis fa cax man daal man kooku doy na rek. dama laa gën a bëgg. waaye xam nga lu neex. mooy paa bi. guddi yii nii maa ngi koy bëgg a ray. yow lu mu liggéey jox ma ko te xam nga ni sama bitig bu mag laay waajal. ñëw. tijji ko ñu naan c'est Eva coow li jóg waaye nag kaay ma wax la benn affaire da ngaa bëgg kaa bu ñu koy fay nopp. lan la gaaw bëgg ma sa jikko kaa bi ci gën a garaaw. ma njaay woyu waali tëggul coon de ul benn. moo loo bëriwul. soo déggee ma wax la loolu. paa bi raay nga rek. dee na. nelaw na. gëmuma la benn yoon. noonu la demee de. ba léegi da nga bees tàq nii. xam nga ci lan laa ko jàpp. jurgut raay mu nekk. dama ko koy yéene laaj na lu tax. waxew paa bi man lay bañal teg bët te man defuma ko waxuma ko. lu waral loo. gisoo keroog ba ngeen di conférence de presse si biir gaale bi nu ma dàqee si biti. waa gis naa fa xaj. ay mais boobu gën a sedd. su boobu tiit naa nag de. mu jéem man nañ te laa boy fii. gis rek tiit ma yaakaar na ngaa ñëw pour yàq. wuy ma paa bi xola gis maa gis bu tam la yamale. te lii dama koy yéene carrément laa la wax xola bul bàyyi mu sedd. bandi du ma ko mooy. xola na gën a tàng. bandi du ma ko mooy firi rek bàcc. xola su yéexee duñ ko gis. neex na sama xarit bi kenn de yow li tax ma. dama laa bëgg. da nga koo ñeme. wuy ma ba doon jeex day yeggali. neex na bu bàyyi mu sedd nañ déggoo. Nafi Sow. kaay damay dem kër kii Médoune Seye balaa maa dem foofu encore man xam naa ni moom mbokkam yi dinañu wax kii moom mun na bëgg na ñëw kër gi. maa ngi doon jàppanteeg nelaw sax. bàyyi ko dama laa soxla. kii doo ma abal 20 000 pour dépasse suba bi. cin tàkkul. cin moo tàkkul. lan moo nekk maanaam ndaali moo amul ndox tey ndaali daa vide dara. ndaali. daa vide amul dara. waaw dimbali ma yow tam si li maa ngi lay expliquer nga may wax ay ndaal lan moo nekk ndaa bi amul ndox lii loolu. du mën nga 20 000 rek. kon ne. nga lebal ma laa wax. xam naa li ma la yoreel xam naa li mu yoreel sa yaay yi lebal ma rek dinaa la fay. pour. pour lan. dama koy def dépasse parce que mbaay dafa war a ñëwaat. mbaay ki loolu la waaw nee na mbaay di xam nga yóbbu woon na jaay day dem jëndi bagage mi ngi ñëwaat. kon mbaay ñibbiwul woon. déedéet. yoruma su ma ko yoroon sax duma ko def ci mbaay mbaay mooy kan ba war a tax ngay wër di àbb man ni nga koy def. ginaar la bëgg a ndogo. man nga koy def. ginaar la bëgg a ndogo. man nga koy def laa wax. 4990 muy 5000 bu manqué 10 francs manuma ka mu ko yorut ama vide. waa léegi. léegi. mu dimbali rek nga jël sa kay. nga jëlaat sa ñaari fan nga togg ñaari fan wallaay maa ngi bugg dee. bant de laay laal ba ngay pare bant. leb naa foofu. bant kon bi yëpp. bëgguma loolu ay baax na xaaral ma wéeru ci bant di laal bant ndax li ngay wax bañ a an toogu mbaax na.
bëggatuloo sa kay. ah bëgguma baax na may naa ko Eva. xaaral ma wéeru ci buntu bi sax ba pare téyewaale bant. xanaa bëggatoo góor. di tey na ñaar fukki at day na. bëggatuloo góor sama yaram moo nangootul góor. ah. may naa ko Eva xale bi damaa trompé yow xale bi baax gi mu baax. Eva yaru gi mu yaru mën togg gi xale bi mën togg mais dépense yi muy laaj man waaye xale bi nii rek la mën a mel waaye baax na may naa ko Eva. naa bëggatuloo góor. déedéet. ah day na. yaa xuloo woon ci àdduna de góor weeru koor la. yaa faaw xuloo woon jant ci sawul ndaw lii daa neex. waaw yow lii daa fees. mi ngi wala ngaan. wax ko seen waa kër maam. sa ba xol baa ngi mel ni waalo ndax bari ndox. maam na toog sa kër maam. ñaw mais nga doo teg 20 000. waaye soxna ana Nafi Mbaye. Nafi Mbaye de Bintu Xaddam moo ko invité ndogu tey fala dem. Nafi Mbaye bu ko Bintu Xaddam dee invité ndogu du ma ko yëgal. waaye génn rek sañ sa ba jekk ne ma yaay maa ngi dem ma yaakaar ne mi ngi ñëwaat. loolu yàgg na ci di bu demul ndogu kër. ca ndogu la lama siise. Bintu Xaddam man Bintu Xaddam kam damay foogoon ni kooku def ko waroon takka. soo koy bëgg a dee Bintu Xaddam. yow waxuma loolu. rabu Ibrahima ba supprimé nga ko nii rek. maam loolu pour man fàtte nga ko bu yàgg. waaye ndokk yàlla man damaa xam lam ca wax lépp xam niñ koy defee gis ni ko xale yi waxe yow mi waaw may ma teg kurus gi wan la ni ko xale yi defee. sama papa dafa takkal sama yaay jabar yee gis nga nii nga waaw góor gu ñàkk fayda day dem di def lu defu wut yee góor bu ñàkk fayda du yore njabootam sama yaay dafa takk sama papa dafa takk sama yaay jabar yow bàyyi ma waay yow. yee nit ba nga yaa ngi bugg rap kon mënuloo rap man maa tey takka jabar. yee nit man su ma neexee bis ma takka jabar yee man loolu moo ma gënal ba ne toog aw ma jikkar kenn nobulu ma aw ma jikkar mënu ma sëyi toog sama kër doom. sama papa dafa takk sama yaay jabar di ko manqué respect waaw di ko sonal di ko bundu xataal di sonal sama maam waaw sama papa dafa ñàkk fayda dafa waroon na yow bu ma nekk takk kale bu ndaw ndax bu fekkee yow sa doom moom saful suukar saful korom saful jabbe lan moo nekk si lu gën a forox ni bisaab wala sa doom saf bisaab bu weex kenn du ko takkal wujj sa doom saful deret dafa mel comme ndox dek booy takk jabar danga ko war a xool góor bu ne dangaa war a teral sa aawo góor bu ne dafa war a toppatoo njabootam bugguma góor bu ñàkk fayda góor bu manqué bugguma ko man góor bu manqué loo si waxee loo si war te wax dina la nokk fii waxtu bi mi ngi bugg bari góor bu manqué bu réewee day saaga gorom góor bu manqué bu réewee